asalaamaaleykum jërë ngeen jëf mbokki ñu ngi leen di nuyu di leen ziar bu baax a baax ñu daal di ñëw te yéen seen revue de presse bu ñu baaxoo di leen ko defal bis bu nekk fii ci Infos Sport ak seen xarit Ousmane Ndiaye tey yamoo ak lundi 31 octobre 2022 dañ ko daal di door ak journal bii di direct news dafa daal di xëy rek it football sénégalais fédération sénégalaise bu football mu ne boo xoolee daal ñi ko jiite moom ci milliards la ñu toog waaye club bi moom ci coono bu méttee métti la ñu daal di nekk la waral loolu daal muy amul benn club boo xam ne si daal jamono ji rek mën naa daal di am rek ay ressources yoo xam ne si daal yu tax mu mën a am ab bis wala boog muy mën a def déplacement lu génn biir réew mi mu ne ay jafe-jafe yu ma sëkk la ci ñoom te nag it jafe na ci équipe yi nga xam daal ñooy football fii ci Sénégal rek équipe boo xam daal capable na rek daal di mën a jaay jël njëgub jouram wala boog sax mu daal di garder jour boo xam daal mi ngi doon toj ci championnat bi mu ne mu tey ko ci équipe am loolu lu leen jafe la jamono ji te nag bokk na ci li nga xam daal toona la ci équipe yi nga xam daal ñoo nekk fii ci Sénégal mu ne mooy am ay moyens yoo xam daal dina tax rek ñi daal di mën di def ay prime ak yooyu pour gën a mën a encourager seeni joueurs loolu lépp amu fi mu ne lii kay situation la boo xam jamono ji jar naa samp ab laaj ci politique sportive bu fédération sénégalaise bu football Sénégal gi nga xam daal moo remporté 33e édition CAN bii ñu daal di rek jógee le 26 février ba ñuy génn Sénégal bu ñu xoolee rek 2 milliards 800 millions daal dinañ ko ci jox ci koppar waaye nag it club bu ne lañ ko ci jox weesuwul ñeenti millions te bu ñu xoolee ñi nga xam daal ñoo di fédéraux yi ñoom mooy ñi nga xam daal ñoo di dirigeants yi kenn ku nekk ci ñoom rek lu néew jël nga lu tolloog 50 millions yi def sa poche mu ne loolu nag lu jaral samp laaj la loolu bokk na ci li journal boobu direct news daal di gën a xëy fësal ñi daal di jàll ak journal bi de Stades moom mi dafa daal di ñëw ci Ligue 1 bu Sénégal bi doon amal 3e journée bi Jaraaf ak Linguère moom yeewu nañu ki nga xam daal moo di Tëngéej jamono ji kenn mënu ko rek daal di arrêté ki nga xam daal moo di Casa Sport moom daal di nay dem ca ñaareelu rek it place ba loolu bokk na ci li mu daal di gën a xëy fësal journal bi daal di ñëw rek ci résultat li nga xam daal moom moo di 3e journée Ligue 1 bu Sénégal Guédiawaye gi nga xam daal dafa niiloon ak Sonacos 0-0 la ñu def Casa Sport ñaari bal ci dara lu duma kii di Gorée ak Stade de Mbour mi nga xam daal dafa niil ak Douane 1 bi partout Linguère de Saint-Louis juróomi bal ci dara la duma kii di Dakar Sacré-Cœur AS Pikine benn bal ci dara la duma kii di Jàmbaar waaye Tëngéej moom it benn bal ci dara la duma Génération Foot Jaraaf daal di rek gagné moom it kooku di Seneps benn daal di jàll ak journal bi nga xam daal moo di Tribune moom it dafa daal di ñëw rek it ci Jeux olympiques bi ñu jagleel ndaw ñi kii di Mamadou Ndiadia Ndiaye moom daal di ne avisé ambition yi nga xam daal ci ñeenti at yi nga xam daal moo tee ñu yegg ca boobule compétition bi nga xam daal jamono ji ñoo ngi koy waajal amal fii ci Ndakaaru ki nga xam daal moo di Ibrahima Wade nekk coordonnateur Jeux olympiques Dakar 2026 yi moom nag neen jamono ji daal moom ñoo ngi ci rek yoon bu baax wi ci lii di rek it préparation yooyu journal bet daal dina ñëw it rek ci Ligue 1 bu Sénégal ki nga xam daal moom moo di rek it Teungueth FC moom daal dina rek def départ boo xam daal bu baax a baax la Casa Sport moom it jamono ji daal moom daal dina ñëw rek jël vol bi ndax kat ñëw nañ jël si lii di 2e place bi loolu bokk na tey ci li journal boobu daal di xëy gën a fësal ba léegi dañuy des ak journal bi des saati daal dina ñëw ni ñu xamal ne ñaar fukki fan dong moo tee coupe du monde bi commencé fële ca Qatar équipe nationale bu Sénégal ak ci wàccaay gi mu nekk jamono ji attaquant sénégalais yi nekk fële ca championnat européen la ñuy wane dal nam xel lool ndax nag ci forme yu mag la ñu nekk ko ca mel ne Sadio Mané dafa boole moom dugal ak passe Moulay Dia moom it dafa daal di dugal Iliman Ndiaye dugal na passe na ki xanjaal moom moo di Bamba Dieng it dafa daal di dugal première match bi xanjaal dañ ko daal di def titulaire foofu ci Olympique de Marseille journal bi daal di ñëw ci kan bi sa kër bi daal ci la ñu jógee ginnaaw bu Lions yi gagné trophée ba mu nekk seen juróom-ñaareelu trophée ci rek champion d'Afrique boobu ñoom roi Afrique yooyu nag ñëw nañu ba recevoir nañ leen fële ca palais ba ak xanjaal moom moo di Macky Sall journal bet daal dina ñëw it ci éliminatoire CAN U23 yi xanjaal ñii di gaynde Sénégal yi moom daal dinañu daaneel waa Burkina Faso ba tax na daal dinañu jàll ci dernier tour bi ak métit nag ndax qualification bu jafe la ñu am ca tiro bi de sax la ñu mujjee daal di qualifié loolu bokk na tey ji ci li journal bi daal di gën a xëy fësal journal bi daal dina ñëw ci Jeux olympiques Dakar 2026 yi xanjaal Sénégal moom ma ngi koy waajal ak yi xanjaal moom moo di rek it présidentiel yooyu di Thomas moom daal dina wax ne daal amul benn sikki sàkk ne daal jamono ji ni préparation yi demee daal lépp mi ngi jaar yoon loolu bokk na ci li journal bi gën a xëy fësal tey ji ñi daal di jàll ak journal bi xanjaal moom moo di record moom it daal dina ñëw ne benn bit ñaari passe décisif la def moom international sénégalais bii di Sadio Mané ci match bi doxoon ci diggante Bayern ak kii di Metz Bayern moo duma juróom benn bal ci ñaar moom Sadio Mané ginnaaw jafe-jafe mi ngi ndaata talax journal bet daal dina ñëwit ci doomi Sénégal yi xam daal daal dinañu fës bu baax a baax ci semaine bi fële ca championnat européen bokk na ca Bamba Dieng mi xam daal dafa dugal kooku di Olympique de Marseille waaye at kii di Moulay Dia moom dafa dugal ak équipe boobu di Salernitana fële ca Italie kii di Edouard Mendy moom dellu si waat na ca camp équipe boobu di Chelsea kii di Sabaly moom dellu si waat na di jouer kooku xam daal moom moo di rek it Real Betis ginnaaw gaañu xam daal daal dina war na ko amee journal bet daal dina ñëw si waxtaan kii di Bamba Mbaye mi nga xam daal mooy sélectionneur
U23 yi daal dinañ qualifié ci dernier tour qualification éliminatoire CAN U23 yi ma nga xam ne jàll nañ waaye moom bégul ci match bi ñu def seen diggante ak Burkina te daal di qualifié sax ci li nga xam daal moo di wàllu tiro bi journal bet daal dina ñëw ci 3e journée Ligue 1 Sénégal ak kii di Teungueth FC mi daal dina dellu si waat bu baax ba jël première place ba ki nga daal moo di Casa Sport ak Pikine mi daal ñoom it ñoo nga toftalu ca ginnaawam loolu bokk tey ji ci le journal boobu rek di record daal di gën a xëy fësal journal bet daal dina ñëw ci ñoo nga ca yoonu Qatar 2022 ba ñaar fukki fan dong moo tey coupe du monde commencé Maguette Ndiaye arbitre international sénégalais bi moo nar a défendre couleur Sénégal fule ca Qatar loolu bokk na ci li nga daal moom la journal bi xëy fësal ne Maguette Wade daal mook Lions yi ñoo yam ñooy taxawal lii di Sénégal ca Qatar. ñi daal di jàll ak journal catalan bi nga xam daal moo di sport moom dafa daal di xëy merci jërëjëf jaarama Girona ma jël match nul fële ke Santiago Bernabéu ci match bi doxoon ci diggante ma kooku di Real Madrid 1 but partout la ñu daal di def loolu moom may Barcelone gën a jege ji Real Madrid ci classement ba ne benn poñ dong moo jox seen diggante journal bi nga xam ne équipe bu merengue bi kay dafa commencé yëkk ay coono jamono ji ak pression bu mat sëkk ci lii di championnat bi nga xam daal jamono ji dañuy jouer dem ba jeex journal bi daal di ñëw ci équipe bu Barcelone beeg Xavi Hernandez bi nga xam daal na mu débuté lii di saison bi baax na lool ndax kat bu ñu xoolee ci juróomi at yi ñu génn Barcelone mësul am début bu baaxee nii ci li nga xam daal moo di championnat bu Espagne loolu bokk na ji ci li journal catalan boobu di sport daal di xëy gën a fësal journal bet daal dina ñëw rek ci wàllu coupe du monde U17 yi kii di Espagne moo ko daal di remporté loolu bokk na ci li journal boobu gën a xëy fësal tey ji